Assalamualaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Conseil constitutionnel nee na le 2 avril président Macky Sall dafa war a nuyoonteeg weneen président wu ees wuy ñëw ci réew mi. Waaw décision ba dàq nañ ko de. Élection nag mënut a am le 25 février biñ ko jàppoon waaye duñ ko defit le 15 décembre bi 2024 président moo war a jàpp datam waaye président fi mu nekk nii dañuy képp noppi. Abdou Mbow daal nee na ministre de la justice moo leen war a indil dossier boobu assemblée nationale ñoom ñu càmbar ko luñ ciy décider. Conseil constitutionnel joxe nañ décision bu historique Aliou Sall rek président de la république nee na lii conseil constitutionnel def rafetlu na ko ne alhamdulilah na gaa yi génn ñu dem battre campagne pour Amadou Ba. waaw dialogue war a dox ci diggante Ousmane Sonko ak état bu Sénégal journal bi ne Ousmane Sonko ndaw li fa président de la république yebal Ousmane Sonko dani ko boo demee nee leen ñu déglu ma déglu gaa yi ma bokkal parti ndax je ne suis pas seul bàyyi leen ñu concerté wu ñi ñu wàcc bari nañ Abdou Karim Gueye Nit Dof Cheikh Omar Diagne Abdoulaye Touré Jamil Sané Aliou Sané Amidia Oustaz Assane Senk lima ñëpp wàcc nañ leen. Barthélémy Dias daggee fële ca làng gi daal ne Macky Sall ak Ousmane Sonko dañuy dil ci kaw askan wi il avertit. Gassama bu Amnesty International nee na buggul loi d'amnistie am ci réew mi Sénélec seen bénéfice yi 3 fois lañ ko def Pape Mademba bi tey ONU 488 milliards la ñu bëgg a jàppale Sénégal 2024 ba 2028 ñeen doog jàmm